Assalamualaikum mbooloo yéen ñëpp nee leen Cheikh Ndigal yàlla na fi yàgg te ànd ak kii mooy Cheikh Ibra lii mu def ci bis bi li ko dalee Ndakaaru Ngajaga Kër Mbir maanaam ku mu amul taalibe ak wëllëre yëpp teew si na ci guddi gi sëñ bi nag tax mu bàyyi bis yëpp jàpp bis bii da leen a bëgg a dimbali moom nag dem na ba noppi da leen a bëgg a gàttal di leen dimbali rek waaye moom aajoom fay na bu yàgg liggéey na bu yàgg ba liggéeyam fi mu ne da leen a bëgg a dimbali te yàlla sax ko ànd ak moom nag di ndaw ñeenaa la ndax lii pas-pas bii ma gisuma ko woon te li may wax yàlla rek a tax ma di ko wax pas-pas bii ma gis ku ne am ko ak dëkk bii am ko nga xam ne ko fi doon am fukki fan itam dara du man te Seex dañ dëkk bépp la bëgg dëkk bépp la bëgg boo fi doon am fukki fan ak juróom dara du man fi ngeen di bàyyi lépp te Seex mi jaral na kon nag ñi nga xam ne Seex dañoo ànd ak ñëw jox seen bopp Seex du suñu mbokki taalibe ñi dëkk Touba Fall gis naa seen taxawaay ñi dëkk Sam gis naa seen taxawaay ñi dëkk Kees gis naa seen taxawaay rafet na yëpp war naa ko jëm ji ni nga organisé màggal gi kenn mosu koo gis noo ko la cee sant di la ci gërëm te xam ne sëñ bi ne lu ko waay defal dañ ko añ ko sori ca àll ba ko jegee sëñ bi jël la bokkante lépp la xam jël la bokkante fu waay nekk te bëgg dara fas ko ci sa xol ku bëgg jëkkër fas ko ci sa xol ku bëgg soxna fas ko ci sa xol lu waay bëgg fas ko ci sa xol te bañ a taamu na lu am jàpp waaw loolu li tam
بحق وجه الله والرحمن في الخلق والأمور والأسماء وحق وجه الله والرحيم في البدل والباقي والسلطان بحق وجه الكريم والشعائر ونمر ودور الشعائر صحيح سالي بسلام فاضل على الذي سميته بفاضل رددني ربي إلى المشاكل ولربك ربي كل كافر الله ربي ولي أبدا أصبني من كل من تمرنا يشد أني قد جعلت نفسي لك وديعة مقطعة معتصما بالله والرسول صلى عليه وسلم عليه واجعل منابر وعدي مثل كل عبادة لديك مثلا من الثواب والأجور والأمل ورياض منك رسالات السلام نافع صل عبدا وسلم على الذي بصر كل مسلم وفاتحا بصر بالجنان صل على مطهر الجنان نافعة لمسلم ومسلم عاشمة من مجرم ومجرم بلا آفة ولا كبر ولا بيني وبين كل أحد أبدا آمين يا رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم boy, definitely you are. Go and jump.